mbokk yi ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax di leen siyaare mbokk yi nag tey dañuy waxtaanee ci diggante ki nga xamante ni nii mooy Boucher Ketchup ak Songo Tine Boucher Ketchup def na exploit ñu koy félicité bu baax a baax si diggante ak Ama Dia mbokk yi ñi foog ñu Boucher comédien la ñu ngi nax seen bopp dëgg la il est naturellement comme ça dafa nekk nit ku neex mais mbir daaxu koo bëre te keroog mook Ama Dia gis ngeen li mu def dafa mën a bëre da koy wax ngeen di foon ci fo dafa mën a bëre te boo xoolee combat boobu da ngay xool sama Boucher dafa raay rek def benn maintien ñëw bëre maanaam concentration bi mbëri di def ci làmb su ko defoon day dégg daal di force ndax am mën na bëre te taay baa ngi fa jëmu jàng fa macha allah mais nag keroog dégg naa mu xas-xas loo ak Songo Tine ma ciy waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Soxna Jaara ma xam diggante ba ak Boucher fi mu toll ci Boucher man xam naa ko moo tax ma daw jël si ko tey pour ñu waxtaanee loolu ndax làmb la wala du làmb diggante Boucher ak Songo Tine siyaar naa la Mame Diarra. waaw fay naa la sama xarit bi waaye yaa baax waaye yaa baax. kenn yow. yàlla sa jàmm yàgg. amiin ñu bokk ko waaye yàlla sa jàmm yàgg waaye. ñu bokk ko. amiin waay. kan la ci. Ketchup. taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bi. Xaadim Rasul ki nga xamante ni Serigne Touba rek la bëgg. benn bët la am te sëñ Bamba la ko xool. li mu bëgg Serigne Touba moo tax ma bëgg ko. bu ma ko gisul woon ci moom dama naan ko ku baax puusal ne xajal ma jàll. Songo Tine wax na ak moom de. Sinois bi. damay ree ba pare doon laa toog. Sinois bi dafa dugg ci làmb di bëgg ko lëmbe de. waaye kenn de day jàpp tànk di nooju day def lu ne. gis nga liñ fi def bërki de moo njaay wuli waat. keroog wax naa ak Boucher naan ko sa papa laa mu naan ko de sama papa balaa mu am papaam la day koy jël daan ko ñu soog a xam Songo Tine kaful reewul. xool ma. ñëwal. gis nga ma nii gis nga sama kanam gi nii. bu baax Songo Tine dafay yabaate. barke sëñ Bamba. lu tax. xam nga invité nañ ko plateau mu toog ñu woo ko Boucher di wax ak moom Boucher ne ko sa papa laa. Songo Tine Boucher sa baay la. du baayam de. Boucher sa papa la. te da ngaa yabaate Boucher du la tontu maa lay tontu. képp kuy jaar ci Boucher jaaral ci man ba pare ma jàmmaarloo yow nga doog a dem ci Boucher. lu tax. maa jël samay engagement ci moom. defal ndànk la moo waral lool yow ñiy songu Boucher da nga mën a jàkkaarloog ñoom. maa jël samay engagement bopp ci Boucher na ko Sénégal gépp xam kuy jëflanteeg moom man ngay jëflanteeg ba pare man yaay faal bi doo ko jëflanteeg moom. te sax Boucher du seen morom sax nag booy jëflanteeg ñoom. yow Songo Tine kan la fi Boucher daan Ama Dia la fi daan. est-ce que xam nga ni lamb jooj damaa teg jeexal. lamb ban. lamb Ama Dia Boucher damaa teg jeexal ma wax la ko te yëgoo ko. da ngeen ko liggéey. barki maam Serap Fall damaa teg jeexal. bi ma xëyee damaa saraxeel Boucher dina la ko ay soow ak ndox saraxeel ko booy ñëw fi yëpp def fi ndi leen barki Serigne Touba télé laay waxee nii. billaay wallaay booy ñëpp naan ma sa xarit bi sa mbër mi mu daan fii fees dell mu mel ni sama mag ma bokkoon ndey ak baay moo doon bëri. ñu naan ma Ama Dia da koy daan ma dégg ci xuloo xeex ndax Boucher nit ñi di ma wax lu nekk anamu tey Sénégal lañ bàyyi yàq ni tey boo Ama Dia daanoon Boucher lan la ñuy wax. avant non stress tamit maa ngi ko dégg muy wax gën a di attaqué Boucher. baal jàmbur nag di attaqué Boucher waaye abaat naa jëflanteeg yow naa la dóor embuscade bu doy waar. bàyyi ngay def waay yow abaa ngay wax. maanaam tàng na. abaa non seulement ngay dóor embuscade. abaa bàyyil Boucher Ketchup tey laa la koy njëkk a wax tey laa la koy mujjee wax boo ko déggatee maa la ko wax. moom Boucher dóor bi la de. na bàyyi Boucher maa la wax lii maa jël samay engagement bopp ci taalibe Sëñ Tuubaa bi. borom Cheikh Ketchup. billaay wallaay lu mu jaayul baaxut. nga ni moom maa la wax loolu. mais yow Boucher seen diggante lan la war a cofeel la yàlla mooy def loolu. barke sëñ Bamba yàlla rek mooy def loolu di boole ay nit. gis ngeen gisee. mu bëggal ko sama bopp rek ngir Sëñ Tuubaa. déedéet barke alxuraanu karim ak li mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa ba pare est-ce que xam nga ni Boucher jàmbaar la day jëf ci màggal gi. ay ñun lay génne di ko jëf ci màggal gi. waaw loolu moom leer na biir na ñëpp. buggul ku dul sëriñ bi. te màggal Touba gi da ko jaral lu ne fu mu toog la koy waxtaanee. jàmbaar la ci màggal. barke Sëriñ Bamba di jël xéewalam ay addiyaam di ko jox Sëriñ Touba waaye Boucher fa nga ko dugal foofu rek moo jar a dugal. barke maam Serap Fall doo ko réccu fii doo ko réccu fañ jëm. Boucher yow sa yaay dalaa ñaanal sa baay dalaa ñaanal say famille ñëpp ñaanal la ngay def lu baax ci réew mi Boucher kon yal na sa jàmm yàgg barke Sëriñ Touba ku lay xaar ku nekk yal na nga xaaddi. barke alxuraanu karim yaay góor yow lépp luy lekk as góor bu la gisee day ñaan parce que jàmbaar nga gaynde nga bañkat nga champion nga maa ko wax man sa yaay faale ngi nii toog. mais taxul Songo Tine waxal ci moom. xam nga Songo Tine lan laa koy wax. Sonko Tine moom lenn la am lu ma koy wax du ñaar
Sonko ci ñaari combat nga fi def. waaw bëgg a sonal nit ñi Boucher du sa morom jàllal nee nga toog ba jamono ñeex Boucher du sa morom 2 combats la fi def taxaw di laaj Boucher victoire. nañ tëgg sama làmb ak moom ba pare mu doog a songu Boucher bu bëggee sax ñu événement ko Boucher ko ca yóbbu ma ak yéen ñi kon yow Boucher du sa morom Boucher sa papa la. ah loolu la ko Boucher wax de. mais Sonko nee na ko Boucher est-ce que xam nga ni Boucher bu xoolee woon ba Ama Dia daan ko ci combat bi Boucher dama koy lekk ndax combat bi damaa dégg lu ne billaay wallaay wa taala ñàkk ci lu ne ñàkk ci lu ne ndax Boucher sama téléphone bi ma teg ko sama kaw ñu ne ma Boucher daan na rek ma daw tëb téléphone ba wadd tëj verre ba wadd tëj billaay wallaay bëgg day am kon Boucher sigil na ma Boucher ndam li sama ndam la barke Serigne Touba ndax làmb ji dama see sonn Sénégal nag kenn xamul luñ bëgg bu tawee ñu weex bu subaa ñu ñuul kon Boucher moom bëggul lu baax daal kon moom bu ko Ama Dia daanu ñu ne Ama Dia daan na ko xoola loolu ba pare Boucher daan il est ñu wax ko ci victoire am bi ñoom abano stress ku nekk génn di ko salteel mënuñu koo salteel Boucher kër mënu koo défier koy défier jaaral ci man ba pare maa la wax lii man Boucher dafa mën a bëre champion la te sax maa ngi dégg ñu naan ay nañ ko jox Issa Pouye bëgguñu bëreewuñu ak Issa Pouye di ko may buzz Issa Pouye def fi lu ne bëreewuñu ak moom di ko may buzz maa wax lii kan ngay bëreel bëreewuñu ak moom kan ngay bëreel ki ñuy bëree dinaa la wax kan la ñuy bëreel léegi di ma wax ku ngeen di bëreel barki maam Serap Fall naa la wax kan la ñuy bëreel Issa Pouye lan la fi def Issa Pouye ban année lañ ko gëj a dégg Issa Pouye sax est-ce que mi ngi fi bëreewuñu ak moom mais Issa Pouye nga xool ci beneen anniversaire mais ñun bëreewuñu ak moom Zos bu bëggee ñu may ko sens la ilaha illallah xanaa may lamb soosaat du dërëm ñeexaat du tus borom lan du tus kan du tus du dërëm kan du dërëm borom ñeexaat ne ko kaane bi lay jàkkaar lool de sama américain bi taal bi sëñ Bamba bi bu bëggee rek mu ñëw ñu may ko sens ñu neexaluñ ko soosewuñ ko Boucher Zos lamb la te wuy ma nag te est-ce que xam nga ne sens bi ci Zos la ëppee ndax gëj nañ ko dégg gëj na bëri bu ko Boucher mayee loxo mu ñëw sensam la moom mais du sensam te Boucher daa xew maa la wax lii victoire neex na moom Zos Ama Dia da ngeen takki rajo moom Zos Ama Dia waxoon naa ko tamit ma xuus foofu ñëw Ama Dia newoon naa ko boo bëree ñu daan la nga xeex ñu jàpp la daan ñoo la mën aller retour fa ñuy xëyee gontoo woo fa sax mu defar acte bu rafet après combat bi Ama Dia dem seeti ko jox yaay ji xaar may leen xewal et cetera Boucher ndeysaan mooy ku baax sama yaram dafa daw sax xam nga tax sama yaram dafa daw dafa mel ni yow da nga xam li nekk sama biir xel dama ko doon bëgg a wax far nga këf ma barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke moo tax lii dëgg rek mooy dëgg barki alxuraani karim loolu est-ce que mës ngaa gis nit bëre fi ba daan fi mbër yóbbul sa yaay ñaari saako ceeb ñaari bidon diwlin jox ko xar jox ko jasineer yëkkati xéewal jox la ban bër nga ko mosee gis ko def Boucher def ko te bu ko neexoon mu ne du ko def ndax li ay moromam bëgg la bëgg mais gàcce ngaalaama taal bi Serigne Touba bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul Boucher yow nii rek nga mën a mel ndax yàgg ngaa def lu baax yàgg ngaa def ay social ci réew mii ci dimbali nit ñi te bëggoo ko wax waaw kon yal na xéewal gi yokk yal na teraanga gi yokk barki maam Seera Fall di wax ni àddina nag nii la rek jàppalante dong la waaw bu jeexee rek jeex na. am na solo foofu la ñuy tàggatoo ki ngay Soxna Jaara Soxna Jaara gis nga Boucher li la soxna si waxal yaa ko def moo tax ñu wax ko Sénégal lañ nekk di gis yëpp di leen jox di daje rek ci yeneen émission